gagnant dañ koy dégg ci wàllu réussite te pour nga mën a am ay résultats. il faut que nga ànd ak équipe mais dafa ànd ak benn esprit boo xamante ni moo war a nekk ci yow mi nga xamante ni yaay leader bi ak ñi nga xam ñoom nga jiite esprit gagnant ci wàllu réussite. naka lañ koy mën a amee. esprit gagnant. moom de façon simplifiée mentalité la. ab du ma ne ab dëjërle la. déedéet waaye dama naan prédisposition la. aw may la. boo xam ni yàlla daf la koy defal. ngir yow looy xool rek. da nga ciy diir a jàmm la gën. xam doo doon nit koo xamante ni da ngay gaaw a deltu gannaaw. mooy da ngay rafet njort. donc c'est de la psychologie positive. ok donc nit koo xam ne dafa am esprit gagnant wala mental de gagnant. mooy nit koo xamante ni dafa travailler prédisposition yi ko yàlla defal ngir mu rafet njort ci mentalam waaye itam di ko doxe parce que tamit boo xoolee diine ñaar rek la ci waxin jëf tey rafet njort wolof sax dafa ne jëf jël bu jëful doo jël ñàkk jariñu kon léegi loolu da nga ko war a xam da nga war a xam ne que yàlla daf la may possibilité li nga bëgg nga mën ko réaliser te mënoo ko réaliser tant que gëmoo ko da nga koy gëm mais boo nee man day nangam bëgg naa ko mais dama ragal nangam day bëgg naa ko mais di indi ay conditions yoo xamante ne mooy doon ay excuses mais quand tu trouves chaque fois des excuses à des efforts mais alors que c'est l'effort qui doit te mener à bon port doo dem oto du caageenu oto day panne rek da nga ne mënatunoo dem da ngay dugg xool diagnostiqué ko xool ban pièce la xool lan moo ci panne nga defaraat ko tak demaat comme le njàmbaar gi nekk ci mécanicien yi wala chauffeur yi nga xamante ni am nañ expérience yi loolu mooy gàllankoor du leen tere dem donc boo déggee ñu ne esprit gagnant rek obstacle tege na mais mooy ki nga xamante ne amul dëjjër la joo xamante ni lu tege ci kawam rek fekk na mu préparé wu bien avant nga xam day taxaw ba lu dikk rek moom am na yoon boo xamante ne mën na fa jaar jéggi ko ngir dem ci loolu donc en définition de façon simplifiée quelqu'un qui a un esprit gagnant c'est quelqu'un qui a travaillé son mental qui a travaillé son fort intérieur parce que la réussite c'est d'abord un travail intérieur avant d'être une matérialisation extérieure donc ça